Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal. barke Seexul Xadiim barke maam Seex Ibrahima Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall maam Seex Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall maam Seex Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah rabbil izzati wal jabarut la ilaha illallah la ilaha illallah Fall maam Seex la ilaha illallah la ilaha illallah Fall maam Seex Ibra Fall la ilaha illallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi siyaar bokki taalibe yëpp di siyaar bokki Sëriñ Sadex Kan yi xam ne ay doomam rek ñoo fi nekk kon bu ñu siyaaree jëwriñ ji ñu ngi siyaare ñi yàlla dogal ñu teew fi ci jotaay bi bëgg a màggal guddi gi ba asamaaw set ngir jëm borom Tuuba ak doole maam Seex Ibrahima Fall kon bu ko defee noonu dañ doon jottali suñuy kàddu rek waaye kilifa yaa ngi nii li ñu war a wax ci bis bii lépp ñoom dinañ ko àggale kon noo ngi sant sëñ bi bu baax ndax ak pastéefam ak nii mu taxawee ci bis bi noo ngi ko ci sant bu baax a baax di sant njabootu Cheikh Modou Massamba Diop Sam gii fi nekk rawatina njabootu Serigne Naar Jenn waa kër sëñ Baara Jenn ñoom itam yàlla dogal na teew nañ fi ñoom itam li leen yëkkati lépp mooy bëgg bis bi niñ ko bëggee doxale rek mooy ci lislaam ak dox tànk yi nga xamante ni moom la sunu waajur yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di Serigne Sadex Kan ak ñi nga xamante ni ñoo ko jaboote woon ñu teew ci bis bi kon yàlla na ko yàlla gërëm lañ fi liggéey lu ne yàlla na ko yàlla nangu ci barke maam Seex Ibrahima Fall sant nañ leen gërëm nañ leen kon ñu jox ki nga xamante ni moom la ñuy jox kàddu gi rek mu jottali ba ca kanam. di nuyu yéen ñëpp ñaan ci daraja Serigne Touba ak Seex Ibra Fall yàlla nañ ko fekk ay déwén te luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu ci barke Seex Ibra Fall ñu ñaanal suñu wëlëre bu baax wa Serigne Sadex yàlla na ko yàlla xare àjjana ak jullit yëpp lii lépp ginnaaw yàlla mooma ñuy santaat sëñ Sadex bu baax di sant sëñ Asan di ñaan sa yàlla ak yonte bi daraje sëñ yàlla guddal saw fan di sant maam daam mi xam ne sa rakki bopp la di nit ku baax nit ku yaatal nga seere ci moom loo xam ni tey jii rek dégg naa ko nga waxaat ma ko mu seet sama xol nga ni daam fu mu nekk maa fa nekk fu mu nekk maa fa nekk mooy sama lépp te loolu yàlla na leen yàlla jàppale ci barki Seex Ibra Fall ñuy santaat suñu sëriñ bi sëñ Modou di xaritu sëñ daam di xarit di waajuram xaritu sëñ Sadex ndax ko xam sëñ saay bu xam sëñ Sadex ñu ñaan te yàlla na yàlla guddal seeni fan di siyaar suñu mbokk njenne di ñaan tamit ci barki njenne yàlla na yàlla guddal sa fan te doole xéwal di sant ñëpp bis bii nag lépp sëñ Sadex yaatal sëñ Sadex ak baaxu sëñ Sadex moo tax ñun ñëpp ay wala réew la moo tax fu mu nekk dañ fa fekk
ndax jaral nañ ko yàlla def te am na loo xam ni man dinaa ko jàllale ndax dama gis ren lu ma kawe sama njort ndax sëñ Cheikh def jàmbaar la waaye ren di ngeen def kawe na njort ak taalibe yi ndax ndogu yi bi ñuy ñëw fii yéen a ma fi woo ñu ànd ngeen yóbbu loo xam ne ci ndogu sëñ Cheikh daan na def lu ko rek waaye nag li ngeen def ren kawe na njort ñaan ci daraje sëñ Cheikh Fall Baye Góor yàlla guddal seen fan te yàlla yàkkal leen te dolli leen ay xéwal te yoonu Cheikh Ibra Fall moom jëf rek la tudd Cheikh Ibra Fall daan wax ni ku bëgg a raw say maas da ngay joxe ndab moo tax moom mu féete woo ndab moo tax li Cheikh Ibra Fall am ci sëñ Touba yu bari amuñu ñu ngi ñaan ci yow fi daa xaw a guddi ñu ñaan ci daraje sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall daal yàlla guddal seen fan te yéen te yàlla bu saytaane am ci yéen yoon yàlla na ngeen yegg niw yoon te li ngeen yéene ci Serigne Touba ak Cheikh Ndigal Fall yàlla dimbali leen ba ngeen man ak seen bokki taalibe yëpp ñu ngi sant di gërëm di santaat sëñ Assane bu baax nag ndax xam nañ sa taxawaay xam nañ ni nga jàppee sa rakk ndax lii yombut ndax nit bu ngeen bokkee li ngeen bëgg ñeen ñëpp man ngeen ci am te du kii xool asamaan kenn ku ne mën na ko xool te kenn ku ne dee ci am wàllam te seen waajur danaan booleeg bokk rek di booleeg defar kon loolu Papa Ndiaye mii wala réew sëñ Sadexa ndax bi may fii nekk maag Baye Fall ma nekk àjjana ak Papa Kan booba mat na ñeent fukki at ak juróom booba ñuy dem fii di dem mbaal siin kon bu dee ba yàlla def seen doom yi ngeen teeg fi lépp sëñ Sadexa kon ñu ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibra Fall di ñaan ci daraje sëñ Cheikh Fall Baye Góor yàlla guddal seen fa te yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke sëñ Tuubaa sëñ Assane ñu ngi siyaar bu baax di siyaar sëñ am daam di siyaar sa bokki taalibe yi di siyaar suñ bokki tuddkati yàlla yëpp kon li ci def nañ di ko jox sama sëñ bi Diop mu jàllale ko ndax xam na lu bari ci kër gi baax na Diop أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما حولك يا مهين بك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi jiite ci kàddu yi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadim ñaanal Cheikh Mouhamadul Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu mu naa la liggéeyal Seexul Xadim mu mottali ko tan ànd ko ak moom di nuyu sëñ Assane mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Sadex Kan ñu ngi koy nuyu baax moom di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal sëñ Daam moom mi rakkam yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Sadex gépp góor jigéen mag na bayum kenn di nuyu ñi nga xam ne ñii ñooy mbokki ay taalibeem yu mag nekkoon fi ak sëñ Sadex yàlla dogal mu jiitu ji di ñaan yërmande yàlla wàcc ci kawam bu baax a baax di daje fii ci ñaar fukki fan ci koor gi fas yéene fee sant maam Cheikh Ibra Fall ñi nga xam ne mooy baabul muridina di lamp yoon wi di jaajëfalaat bu baax it ci kóllëre gi nga xam ne seq nañ ko ak njabootam wax dëgg yàlla ndax it loolu lépp mi nga tàmbalee ci seen Sadex it yàlla boole woon nañu ak moom rawatina nag suñuy waajur ñoo gënoon a jaxasoo ak moom waaye lépp it boole woon nañu ak moom daan nañ ànd ci lu bari ci ay xew mu doy loonu ca def loonu ko nu def ko ci ndigalam kon nag loolu bu fekkee da ngay gone ci kanamam mu mën a jël cër yooyu di la ko jox kon bàyyi na la xel ñu ngi wax dëgg yàlla bàyyi woon na ko xel lool ndax moom la woon ak suñuy waajur te ñun xamit mboolem tund yi ci ay kilifa bu fi nekkit lu rafet la seqoon ak yow loolu moom xam nañ ci lu bari ndax wax dëgg yàlla léegi nu yàgg seeg moom ku maan woon la ku baax la ku yaatu woon laat ku leebir la ku mën a joxasoo ku ne la ba léeg-léeg sax woyof gi muy woyof nit ñi sax mën nañ ko yeb ci ngir woyof gi ndax fii ne daanaka nit ñi moo woyofoo rek nangoo jaxasoo ñoom jege leen daanaka dañuy mujj sax dañ lay mel ni ko xaw a yeb te loolu nag mooy cëru sëriñ bi maa nit ki toujours daa wan a woyof jege ay taalibeem ba taalibeem ñimee ko loolu moom lu baax la te loolu moom ci lay nekkoon wax dëgg yàlla njaboot gi yàlla dimbali na leen ñoom it xam nañ tànk yooya ba wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax it ndax it mboolem lu fi sëñ bi bàyyi woon rek dañ koy yokk waaye wàññiwuñ ko mun yemoon fa yemoon it kon day mel ni dolliwuñ ci dara waaye nag wax dëgg yàlla dolli nañ ko te joxe nga misaal bi léegi li sëñ bi nekkee ñu daa joxe ci addiya léegi li ñu joxe moo ko ëpp waaye loolu lépp nag ci barkeb sëñ ba rek la waaw ci barkeb sëñ ba la bu nee njaboot gi nag faaw ñuy taalibe ndax taalibe yi ñu ci biir njaboot gi te ñoom it lépp mën na ni ñoom la rek
ndax dañ ne ab sëriñ moom bu sagoo rek teelu bi yaa ko sagal kër sëriñ bu sagoo rek teelu bi yaa ko sagal waaw kon nag teelu bi moom kenn du dem ñu des ginnaaw ndax lépp ñoom la léegi xëy na buñ gunge woon gone yi jàppalu leen mën naa am ñu ko bëggee doxale du mën a doxee noonu kon nag wax dëgg yàlla magi teelu bi yi ñu ngi fi di leen gunge di leen xelal képp koo xam ne sëñ bi amoon naa moom kóllëre nu jéem a fexe nu mottali kóllëre ak sëñ bi amoon ak ñoom ndax loolu moom mooy doxin yoonu murit waaw yoonu murit moom ka jiitu na jiitu ka ca topp ca rek nu joxante cër loolu donc mooy doxinu yoon wi waaye du leneen ndax mbooloo moom mooy doole mbooloo mun àndee booloo rek lépp luñ bëgg rek dañ koy am waaye bu xaajale amoo rek dara du sotti te boobaa ci ñëpp lay esek rek waaw kon nag jàpp nañ ni wax dëgg yàlla mbir moom rafet na lool daal moom macha allah wax dëgg yàlla rafet na lool kon nag ñi ngi doolee ñaan yàlla ci barke guddi gii nga xam ne moo nu fi dajalee ñaan yàlla yàgg leen fi lool yàgg fi mboolem taalibe yi ban yàgg ñëw fi yàgg koo ànd ak ñoom wax dëgg yàlla suñu diggante ñoom daa rafet na lool macha allah bi moom ñoo fi bokk nekk wax dëgg yàlla lu rafet rek lañ ci gis te jàpp naa lu rafet rek fi am incha allahu rabbi ndax dañuy am loo xam ne moom barke mag ñi la ñoo ko fi liggéey dañuy am loo xam ne kenn mënu koo yàq waaw kenn mënu koo yàq waaw kenn mënu koo yàq kon daal ñu ngi ñaan yàlla ba gën leen fa yàggal gën leen a wéral baax maa kàddu yi moom lañ cee xaw a lott sax nag waaye kon ñu ko bëgg a yaatale ak ñu ko bëgg a waxee suñu xol des na waaye nag nu fee ci suñu yéene rek te li ñu wax moom doon xam la wax dëgg yàlla waaw kon nag wax dëgg yàlla man moom sëñ bi sama waajur laa ko jàppe rek sama waajur la woon it waaw ndax ñun moom la moom ak suñu waajur yàlla dogal mu jiitu kon nag wax dëgg yàlla lan daan doxee moom it moom lañu doxee ci ak njabootam rek waaw fas yéene ko ànd ak ñoom rek incha allahu rabbi kon ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu mboolem kilifa yi nekk ci jotaay bi yëpp di jiital nuyoo bi xalifa sëriñ Sadikh Kane di sëriñ Assane Kane di ko ñaanal suñu borom yàlla yàggal ko fi moom yàgga toogaay waajuram bii di teg nuyoo bi sëriñ Daam Kane di rakkam yore liggéey bi ci kër gi ak mboolem kilifa yi nekk yëpp ci jotaay bi xam naa ni kàddu yu bari ak mboolem taalib yi xam ci yëpp ñoo sosoo ci kër gi di ñaan yàlla suñu borom lii lépp ñu fi def nii di jëmmi sëriñ Sadikh Kane ji xam ci maanaam moom fi nekkoon ak ñun ñii tegoon na ci yoon woo xam ci yoonu jub yoonu rafet daan ñu digal daan ñu tere ci mboolem ci suñuy waajur ñu ngi rafet loolu yëpp nag jotaay bi yëpp nag di ñaan suñu borom yàlla na ko suñu borom yàlla yàggal te saxal ko fi te lii suñu borom yàlla boole njaboot suñu Sadikh Kane gépp dégg nga lépp luñ man ren du dee ne yàlla na suñu borom yàlla def ñu gën koo man barke Seexul Xadim waaw yàlla na sax waaw lii rafet na lool waaw bëgg nañ ci lool damaa mënul wax ci mbooloo nag loo tax jërëjëf tabarakallah jërëjëf sëñ Naar Fall kon ñu jox kon sëñ bi rek sëñ Modou Ndiaye waaw sànni ay kàddu rek waaw salaamaaleykum noo ngi siyaar bu baax dellu siyaar rek di sant rek sëñ Sadikh yàlla yokk leeram ñu fi nekk yàlla na fi yàgg lool te wér na ànd ak ñoom di liggéey ba borom yombale rek nan nag dama mënut wax si mbooloo daanaka dañuy barkeelu rek jërë ngeen jëf. bismillaahi mina shaytaani rajiim barke Borom Tuubaa ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp rek di rafetlu jotaay bi ndax lii daa dalam xel woote ñu wuyu si rek daa yombut kon boo wootee ñu wuyu si la rek war ngaa jaajëfal ñi la wuyu si
ci liggéey bi nga xam si sëriñ bi da koo tënkoon bàyyil ñu ko fi bayal ñu yoon yi ba yoonu leer kenn ku ne xam na ko ci suñu jëmm yi tàggat ñu ci yar ak teggin ndax yar ak teggin moom saa su nekk lañu njëkk a yar doomu aadama te loolu sëriñ dañu cee tàggat kii di suñu yaakaar sëriñ Cheikh Fall borom ndigal sëriñ bi tàggat ñu ci kanamam sëriñ bi ràññee ñu fu mën a dem muy daam muy man ñëbaru sëriñ bi yëpp ki dem ci sëriñ bi rek dina xam ne kii doomu sëriñ Sadex la kon loolu daa doon sëkk kër gi nag lépp mu ngi ci kër gi fii kër sëriñ Sadex gi lépp ngi fi lépp ndax ci maam daam la woon ba ci maam Cheikh Fall kan ba sëriñ Sadex suñu jonni tey jii lépp mu ngi rafet kon dañuy santaat mbooleem ñoo xam ne ñu ngi tund Kajoor ñëpp rek ñu waxee tund Kajoor rek bàyyiwuñ fenn tuddkatu yàlla yi nga xam ne saa suñ xewlee ñëpp ñëw ndax yow ñu tuddkatu yàlla nga bokk moom mi tuddkatu yàlla la bokk kon teewoon ngeen fi ñëpp suñu Cheikh ma Diop mi kilifa la wàcce boppam commencé ak ñun ànd ak ñun liggéey bi mook sëñ Mbay jenn male kenn ku nekk am na lu mu xam waaye boo leen fekkee fii seen oyof dañu wàcc seen bopp ndax lépp ci yar ak teggin la bokk àdduna nag day dox saa su nekk dangay gis loo xam ne da lay wan aw yoon te ñoom ñu roy waay lañ man naa lu bare xamu ko ci dëkk bi fii waaye ñoom ku ànd ak ñoom lu bari nañ la ko xamal te sama rakk jëri suñu daam ñoom la taxool ni ko sëriñ bi daan defee muy tudd fu mën a doon ci dëkk bi rek ba même tudd ñoo ko suñu daam a koy ànd mu mbay jenn daf ma jóg loolu ma rafet la ko lool ba ci wàllu miraas bu amee daam dina woo mbay jenn wala mu woo Cheikh ma jóg ñaan ko loolu rafetul sëriñ bi mënoon naa dem woon ñu ginnaaw daam nekk leneen wala mën a nekk leneen te boobaa suñu bopp lañu yàqal rek ndax sëriñ bi moom nekk ci woon kon sëriñ bi tàggat nañ ci côté bépp muy ak taalibe yar ak teggin sëriñam ki di sëriñ Cheikh Fall borom ndigal ñu koy wax gaynde Xelkom wax gaynde Gerle gaynde gu nekk ñoo ko koy wax mën nañoo lim lépp ndax moom ku ànd ak moom la jaatu yoon ndax saa su nekk day wane yoon moom sëriñ Cheikh Fall borom ndigal su ko ñaanam yàgg fi lool ak bokkook taalibe ñëpp rek waaw ndax nu mel rek suñ sa dex moo tax ñu mel noonu li ci des nag muy wàllu taalibe yi nekk ci kër gi tënku ci kër gi ni ma ko waxee saa su nekk rek kër gi moom ci ndigal lay tënku dégg ndigal bàyyi tere ndax maam Cheikh Fall loolu la wax dégg ndigal bàyyi tere mooy yoonu Baye Fall moom dafa yomb dégg ndigal bàyyi tere defal bàyyil ndax suñu Cheikh Fall borom ndigal dane kër gi képp koo xam si yaa ngi doon Baye Fall ñëw ci biir kër gi da nga ñëw setoo woon da ngaa tax moo tax ñëw ci kër gi da nga ñëw sëriñ bi fóot la ba nga set taxal la ba nga set nga xam yoon loolu moom ñëpp fekk nañ seen bët bu baax kon saa su nekk dañ tegu ci yoon rek suñu borom bëgg daal ñu nekk ci muy wàllu jëf muy wàllu lu mu mën a doon rek bu ko doomu aadama def ci doom du ko def ngir ñun suñu jëmm ji na ko def te yàlla tax waaye bu ko def ngir suñu daam wala ngir suñu asan def te yàlla tax yàlla am na fay waaye léegi da nga gis def boo xam si ni nit danaan diw la def na xaar ma def loolu tam yàlla moom mii kat moom sëriñ sa deex am na fan tolloon koo xamante ni dama fi nekk bu waaye xam naa ci lu bari mbëgg ren yii ren soo ko demee suñu seen ndigal faa leen mus caa dem ko seefam ak doxam ma woo naa ko téléphone ne ko loo mën a jàpp loo mën a def na nga ko bàyyi ndax gis nañ fan na nga àndal suñu waajur wa ñaan mbëgg dem boo mënta dem sax na nga ñëw ci kër gi ba mu départ nga dem sa kër waaye dem bi moo ma gënal bu demee paalan ginnaaw yàlla maa tax dem moo seen def suñu seen ndigal ndax ko seefam ñu tax ci kër gi
ñun na duñ ci dara dañoo ànd ak taalibe bi takk laxasaay ànd ko ñun liggéey bi aw yoon nag saa su nekk suñu soññee da ngay jiitu ñu topp sa ginnaaw da ngay def rek ni suñu Cheikh Fall borom ndiol def ba wane yoon kon xam naa kàddu yi dañ bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax waaye yàlla xam na lépp ndax li ñuy wax yàlla ñu gën a xam xam ne suñu tool bi lépp ñun suñu tool bi suba duñ mën a génn lépp duñ mën a génn lépp ndax ñi fi jaar dañuy wax lépp ñun na rek suñu waajur moo tax ñu mel ko mu suñu sa deex lañ koy ñaanal suñu borom yokk leeram ko ko def loolu lañ ko fa fekk ko fekk ndax tey ji bu ñu xëyee rek moom mi woon a dongo yi ñu ñëw fa wàcc ay kaami suba ba tey ñu ngi ci ay bernde ndax guddi bii treize maam Cheikh Fall seen suñu tubaab ci ñu ñaar fan ko fépp nag ñu ngi koy màggal ñu seen digal sax maanaam boo demee ci tubaab fu nekk ñu ngi koy màggal kon ñu ngi santaan lépp tey tënk wax ji rek xam ne yàlla daal mu yoram suñu bopp dañ sax ci taalibe bi di ndigal di bàyyi tere kenn ku nekk nga yéen sa bopp nga yéen sa morom kenn ku nekk nga yéen sa bopp nga yéen sa morom naa nag wax daa jafe nag waaye lu ko dëng rek sama xel la wala bëgg lu ma neex moo tax ma waxee noonu man da nu ma mel sama waajur moo tax mel ko ndax suñu waajur si yaay mi ne bi mu Tuubaa de bàyyi ñàkk ñu bàyyi ndax yaay mi ne matal na lépp ndax heure bi daaw maanaam dañ naan 2023 2024 ba 2025 saa su nekk ay nag la ñuy yóbbu suñu waajur bi mu fay nekk ay gàtt daan yóbbu kon loolu ay yokkute la kër si Cheikh Fall borom ndigal bii suñu waajur daal fondement bàyyil ñu fi fondement bi ñu defal ñu commencé loon rek ñun ñu war a eggale lépp comme ni tënk si wax ji rek am na daal lu ci dëng rek ci ñun la ñun sax ci taalibe di dégg ndigal di bàyyi rek di Tuubaa nag bu baax suñu waa juri ne Tuubaa muy bàyyi sang kan ak bàyyi bu kan ñoom tamit lépp ñoom la ndax duñ def lenn loo xam ne tàgguñ leen ci ñoom muy bàyyi bu kan ak bàyyi sang kan ak njabootu maam daam yëpp ñëpp ngi ci biir man nag foofu laa nekk ku ci nekkul fa laa nekk ku ci nekk ma nekk ñu fi ndigal bàyyi tere fa laa nekk kon nañu santaan mbooloo mi ñëpp rek di jaajëfal ku baax gi xam naa turu sax jàpp na ko am di suñu am di waaw ñu lay siyaar bu baax di rafetlu tamit liggéey bi waaw ndax ndaw moom du tey xam lu baax ba ma xamee ba tey ci lay yëngu kon ñu ngi santaat bu baax wax ci mbooloo daa yombut waaye nag sëriñ bi moom wax na lépp sëñ sama Diop ñu ngi santaat mbooloo mi ñëpp rek di ñaan tawfeex sëriñ bi yàlla nañ fi dajewaat ñun ñëpp déwén kenn bañ a manqué am ñu wér ak tawfeex barke suñu Tuubaa ma sëñ am rek ñaan rek asbilahi na sitan rajim ñu maa ngi nuyu di leen siyaar maa leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bis bii nag dafa nekk bis boo xam moom ñun moom la ñuy tiitaroo mooy sunu sac ndax bis bi mooy bisu maam Cheikh guddi gi mooy sunu guddi suñ ko yemalee leen bu dikkee dañ ciy dem ba mu jeex dañuy am ak li ñu amul lépp lañ ciy def ndax moom la ñuy tiitaroo ñuy sant nag yàlla bu baax di sant maam Cheikh ndax lépp moom la bilaay lépp moom la ñuy sant bu baax jërëjëf. nuyu naa ñëpp siyaar ñëpp di jaajëfalaat ñëpp yaay faal yeeg soppe yeeg am di jàmm yi siyaar naa ñëpp ñaanal ñëpp jàmm te di leen wax nag yoon wi moom amul tànk ginnaaw ca kaw ca kanam nii rek la gën a góorgóorluwaat rek fiddiwaat suñu laxasaay te xam ne amul lu dul kër sëñ bi amul lu dul kër sëñ bi kër sëñ bi ci leen am ci leen tàmbale te ci leen yam waaw kon nag danañ ñaan yàlla suñu borom yokk ni ñun ñëpp kenn bañ a wàññeeku ci barka Seera Fall lii nu man ren bu déwénee ñu man lu ko ëpp ci barka Seera Fall wasalaam
ñu ñaanal ñëpp waaw ñu ñaanal ñëpp ñu fi jot a ñaan yàlla suñu borom jot a leen ca yool ba ci barke Seera Fall salaam. sëñ Fallou barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke sëñ Sadikh Kane ñun waa daayira Wakana ak Xan ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di lépp ci lu mën a doon guddig maam Cheikh nag moom ku ne xam na ko ndax ñun Baye Fall am ñu lu guddig maam Cheikh ñu ñaanal nag sëñ Dame Kane nag yàlla yokk guddal aw fanam te wéral a cëram ci barke sëñ Cheikh Ndigal Fall ñun Baye Fall ñun ñooy Baye Fall sëñ Dame Kane ndogu daal nii rek la demee moom defal nañ ba mu baax defal nañ suñuy sandis ñu ngi waajal nag sikaru laa wasalaam. maa ngi leen di nuyu ñun waa groupe Wakana di def seen wàccuwaay di leen siyaar yéen ñëpp lu man rek bu déwénee nan man lu ko ëpp waaw ndax dañ koy commencé de si ab li leen commencé woon ab soom bi tey nag ñoo ngi ci ay ginaar te nag lañ jëm bu soobee yàlla di ñaan suñu Dame Kane ak suñu Assane Kane ñu yàgg suñu kanam waaw wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar kenn ku ne sa tur ak sa sant di ñaanal borom kër gi yal na yàlla yokk ay leeram te tànn ci barkeem di ñaan lépp luñ fi def rek bu déwénee yal na ko suñu borom gën a ful bu yokk doon ay xéewal ya xéewal ñu dem ba kawe suñu njortu di ñaanal Baye Dame Kane yàgg fi lool ñu ngi ñaanal ñëpp. Baye Fall mi asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kër Serigne Sadikh ñu ngi leen di ziare te di leen jox seen wàccuwaay di ko dale ci mag ba ci ndaw rawatina jëwrinu kër gi di xalifa kër gi di Serigne Assane Kane toftal ci Serigne Dame li nga xam ne mooy rakam di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan lool te wéral seeni cër te defal leen tawféex ndax bis bi dama naan yàgg nañ koo amal ndax comme ni ko soxna si waxee woon léegi rek waa waañ wi laa taxaw nii mel ni waxan nañ ni kat lii ñu ngi ko tàmbali woon ci sombi ba yàlla dogal tey jii ñu koy def ba yokk ci ay ginaar te bis bi kat li ma ci gën a neex tamit bokk na ci li nga xam ne mooy suñ mag ñi nga xamante ni ñoo fi jóge di ñaan suñ borom xaaril àjjana te woyofal seen suuf seen kaw ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ndax ñoom kat lii lépp ñoom la ndax ñoom ñoo fondement tey lii ba tey jii ñun ñëpp ñu jote ci ba di ko dundal nii ñu koy dundalee kon di ñaan yàlla nañ ko yàgg a teewe ay déwéni ay ati at ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanalu soxna yi nga xam ne ñoo jàpp ci wàññi ci suba ba léegi ñu ngi ci wàññi di fas yéene ànd ak guddi gi di ko dundal ànd ko tuddkati yàlla yi liggéey bi fas yéene jëmale ko ca kaw ca kanam ndax damay wax ni soxna yi jëwrin Kebe yow tam dañ lay wax nga soññiwaat yaay Fall ñoom ñëpp kenn ku ne loo ci def ren bu déwénee nga fas yéene koo yokk di man mi tam ma fas yéene àndaat ak mboolem góor yàlla yi soññantewaat soññi sama bopp soññi leen ñoom ñëpp ñu àndaat liggéey bi mu gën a rafet gën a jëw ca kanam ndax ku ne xam ne kërug sëriñ koo gis kat taalibe yi ñoo ko yëngal kon taalibe yi koy yëkkati nag mu dem ca kaw ca kanam nañ gën a jàppawaat tàppe seen xol yi boole seen bopp liggéey bi jëm ca kanam ndax ñun amuñu lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sunu dund ak sunu faatu lépp ci Seera Fall lañ ko fas yéene def waaw kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm mu mel ni wax dëgg yàlla gars yi ay jàmbaar lañ lool ndax ñu ngi ci togg nañu xëy togg añi togg ndogu yi fas yéene koo joxe te bu guddi gee ñu fas yéene dundal bis bi ci barke maam Cheikh Ibrahima ñaanal ci sunu sang ba Serigne Sadikh suñu borom yokki leeram taaf na ci barkeem ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom itam ñoo fi wàcc bi liggéey ñëpp waaw di leen ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax a baax di siyaare suñu jëwriñ maam Thierno Mbacke moom itam teew na fi ak mboolem kuréelu is buy jiital ci Serigne jëwriñ am di càmm di ko ñaanal moom itam ak mboolem ñu mu bokkal liggéey bi suñu borom defal leen tawfeex ak tayseer di siyaare Serigne Cheikh ma Diop moom itam teew na fi ak kilifa yoo xam ne lépp mënuñu koo lim kon ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex bis bi ñu yàgg koo teewe ay at lépp luñ fi def daal bu déwénee yàlla na ko faw xa barke maam Cheikh Ibrahima yàlla nañ dem ba di fi rey ay gétti nag waaw ndax danaa Baye Fall moom buy ñaan nañ ñaan bu rëy ndax suñ borom moom li mu yor da koy may rek te loo ci ñaan rek doyut kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ñu loolu lépp barke maam Cheikh Ibrahima jërëjëf. Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.